xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub député biir assemblée nationale ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne ci négociation yi nga xam ne moom la réewu Sénégal di am ak FMI te kii di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget daal di koy jiite waa FMI dañoo proposé waa réewu Sénégal liñ dippee restructuration maanaam réewu Sénégal daal di taxaw daal di wax que ne mënta daal di fay bor bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall lebaloon bu ko defee waa FMI tàmbali di leen di dimbale te si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ne réewu Sénégal du ko nangu tey du ko nangu suba waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko xamaloon na waa FMI que ne ñooñee tamit am nañ part de responsabilité jëmale ko ci dette cachée bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall amaloon ci réewu Sénégal ndax ne ñoom dañ doon ñëw ci réewu Sénégal di fi daan amal ay mission de contrôle di daan saytu ndax waa régime président Macky Sall nuñ téye gestion réew mi baax na waa wala déet te ne si li ni mel waa FMI détecté wuñu woon dette cachée boobee donc ne ñooñee am nañ ci part de responsabilité ginnaaw nag ba premier ministre bii di Ousmane Sonko jëlee position boobee kii di Guy Marius Sagna daal dina ko ciy teel tànk kii di Guy Marius Sagna ne moom lu mu yàgg daal di gëm moom mooy que ne waa FMI complice lañ jëmale ko ci dette cachée bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall amaloon waaye tamit kii di Guy Marius Sagna ne réewu Sénégal bu ci bëggee daal di génn daal di suqaliku daal di am souveraineté ne bu mu jël yaakaaram daal di koy teg ci ndodd waa FMI ndax ne ñooñee seen politique moom mooy fexe ba réewu africain yi gën a daal di dem ci ginnaaw ngir yeneen réew yi gën a dem ci kanam nee nag li ni mel moom moo sabab moo ngi saluer bu baax position bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy jëmale ci institution financière bii di FMI. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.